asalaamaaleykum mbokk yi amaat nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci àjjuma fi ñuy tàmbalee mooy ci wàllu taw bi taw yoo xam ni ñu ngi koy xaar tey ji ci réew mi ci penku réew mi ak bët saalum réew mi commencé nañ taas bi jamono bi ñuy enregistré ay taw yoo xam ne commencé nañ ci Bakel di dugg ndànk ci biir réew mi mën a laal ba ci côté bët saalum réew mi tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey tàngaay mi ngi fi surtout ci côté Ndar Podor ba Dagana foofu ba côté Louga sax tàngaay bi xaw na fa fes lool parce que taw yi ba tey foofu mi ngi desandi ba tey ñu xool li gën a fes ci nataal niir ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne daanaka boo xoolee bëri na niir yi boo xoolee côté Mali lay jógee daal di wàll dugg ci biir réew mi côté Guinée bi tamit am na ay niir yoo xam ne mi ngi dugg mën a laal côté Casamance bi mais ci kaw moom asamaan su leer la ñu am ak par yenn saa yi mu am ngelaw loo xam ne ngelaw lu jaas boo xam ne day dàq niir yi daanaka parce que guusaay bi bëriwul bu baax ñu xool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci wàllu taw yi ñu ngi koy xaar ci penku réew mi diggante Matam bëgg a dem ba ci Tambacounda Kédougou mën a dem ba côté Casamance tam ñu ngi koy xaar ay taw yu xaw a yemamaay par yenn saa yi asamaan su niis nag nañ ko am diggante Matam Kaffrine ba côté Kaolack niis bi xaw na wàññeeku tuuti parce que daanaka duñu xaar ay taw diggante Diourbel Mbour ba côté Ndakaaru côté Podor bi ak côté Linguère tamit nag niis par yenn saa yi mais niisaay bi ngi gën a dugg tuuti ci côté Saloum bi tàngaay bi nag fu muy gën a fesee mooy côté Matam am 30 degré ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Bakel ñu xool suba ji ci àjjuma samedi bi noonu su muy demee ci wàllu tàngoor bi d'abord tàngoor bi fi muy gën a fese mooy Podor na am ñeent fukki degré ak ñaar foofu na tàng lool ci bëccëg gi fu muy gën a tuute mooy diggante Dakar ak Mbour mu am 30 degré ak benn taw yi nag ñu ngi fi ba tey ci côté samedi bi parce que boo xoolee ci Bakel ko foofu nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem ak Tambacounda Kédougou mën a dem ba ci côté Kaffrine bi Kaolack côté Casamance mën nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem maay ci bëccëgu samedi bi asamaan su niis nañ ko am diggante Fatick Diourbel niisaay bi xaw a wàññeeku tuuti par yenn saa mu am ay leer mais lu ci bëri asamaan si na niis loolu diggante Ndakaaru ba côté Podor ak côté Ndar donc mbokk yi ni ñu ko tënkee mooy taw yi am nañ ko depuis démb boo xoolee taw yi ñu doon xaar démb côté penk bi lañ gën a am mais nañ def duut ab taxaw seetlu rek xool tey nu millimètres yi bañ tàmbalee ba tey taw yi nu mu tëddee boo xoolee fu weex fi yëpp ci carte bi mooy fi nga xam amagul taw daanaka ay wis yu xaw a di yem la rek mais diggante Ndakaaru Thiès ba côté Podor diggante Ranérou Matam ba côté Linguère foofu daanaka amaguñ fa ay taw am nañu ay taw yu xaw a yem rek diggante 1 millimètre ba ci fukki millimètre ci bande bu mboq bi wax naanaam ko du ay taw yoo xam ne taw nawet la diggante Mbour Linguère côté Bakel côté Casamance tam boo xoolee néewal na lool diggante Cap Skirring ba Ziguinchor taw yu bëreegu fa côté Ziguinchor Bignona tam taw yu bëreegu fa mi ngi xaw a tane tuuti côté Sédhiou bi mais taw yi fa mu gën a bëree actuellement diggante juróom fukki millimètres ak lu tegal ba ci juróom-ñaar fukki millimètres diggante Kédougou la ak côté Saraya foofu moo xaw a tane tuuti parce que nawet bi foofu samp na foofu bu baax mais di ci des yëpp am nawet bu taxawandi lañ am mais taw yi xaw naa néew tuuti ci côté Sénégal donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen di wax dig daje ba suba ak jàmm wasalaam